du lépp luñ la woon baluñu la misaal nga daa di koy gëm del dégloo lu weesu déedéet. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax vidéo bi nga xamante ne dañ koy def tey nag dina xaw a particulier par rapport ak vidéo yi nga xamante ne daan nañ ko fa def muy situation actuelle bi nga xamante ne mooy xew suñu réew di Sénégal mu nekk nag lu ñuy naqarlu mu nekk aussi loo xamante ne mën naa ne neexul ci dégg-dégg neexul aussi ci gis-gis ñu dem ba 2022 ci 21e siècle ñuy gis yoo xamante ne daanaka dafay ruslu sax nga di ko tudd walla nga di ko nettali te dama jàpp ne kenn ku nekk ci ñun sañoon na boo nekkee ci bitim réew buñ tuddee sam réew nga di ko bàkkoo nga di ko kañoo nga di ko ndamoo ngir lan ngir valeur ya fa nekk ngir lan ngir koom-koom ba fa nekk ngir lan ngir nga xamal leen ne ñëwuma ci seen réew ngir profité wu mais li nekk seen réew man ni moo nekk samam réew dafay neex loolu nga génn fii ci mbedd mi gis tali yi ni mu rafetee gis kër yi ni mu rafetee gis mbedd yi ni mu rafetee dañ leen ko yéene nag parce que ci benn part dañ koo liggéey mais da doon neex lool li nga xamante ne dañ koy gis ci seen réew saa suñu fàttalikoo xam ne bàyyi nañ ko ci suñu réew dafay neex lool bu ñu demee ci hôpital yi feebar faju ñu xalaat ne njaboot gi nga xamante ne bàyyi nañ ko ci suñu ginnaaw ci réewum Sénégal ñu xalaat ne ñooñu aussi bu ñu feebaree dinañu faju lekk gi doy na macha allah boo xiifee da ngay lekk boo amul loo lekk sax ñoom ñooy yëkkati xaalis jox la nga lekk loolu neex na lool mais lekk balaa neex nga tiimu ndab di ko lekk sam xel dem ci sa njaboot nga xalaat ne njaboot googu kat suur nañ mais une fois que nga xalaat ne maa ngi tiimu ndab di lekk sama yaay ba ma bàyyi ci réew ma nga xiif wala sama mag yi ma bàyyi ci réew ma nga xiif wala sama doom yi nga xamante ne bàyyi naa ko ci réew ma ña ngay dee ak xiif dans ce cas là même booy lekk sax doo lekk ak fierté même booy lekk sax doo lekk ak xel mu dal lii mooy situation yi nga xamante ne moodu yi nekk ci réew mi ñu ngi koy daj boo nekkee Sénégal nag mën naa ne dina mën a wàññeeku parce que lépp yaa ngi koy fekk lépp yaa ngi koy teewee mais fii da ngay toog rek ñu di la nettali da ngay toog rek journaliste yi di wax da ngay toog rek internet bi di nettali sa fit du dal sam xel aussi du dal li nga xamante ne moo ñu ko yóbbee nag dama jàpp ne ñaar dong la wala benn dong la selon moi wala bokk ci sama xalaat muy benn baat bi nga xamante ne Nelson Mandela moo ko souligné woon ne l'istruzione è l'arma più potente che puoi usare per cambiare il mondo c'est-à-dire xam-xam mooy ngànnaay bi nga xamante ne moo gën a am doole ci àdduna boo xamante ne bu fekkee da nga bëgg a soppi àdduna bi rek utiliser xam-xam utiliser jàng te li nga xamante ne moo ñu dal nii ba mu nettali ko sànq ci ginnaaw daara waralu ko lu ay njiit yoo xamante ne li leen tax a jóg du defar seenum réew waaye li leen tax a jóg mooy dundee seenum réew te gàcce la lool nag parce que lépp loo xamante ne dañ koy def tey suñu ay sët bu ñëwee suba dañu koy nettali comme ni nga xamante ne noonu la ñuy nettali histoire Serigne Touba di ci di fier ne Serigne Touba moo defoon nii ni nga xamante ne noonu la ñuy nettali histoire El Hadj Malick Sy ne Maam Maodo moo defoon nii ñu fier ci moom ni nga xamante ne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum bu ñu tuddee turam ñëpp fier ci moom ngir ni mu doon xeexale diine ni mu doon xeexale l'islam ni nga xamante ne noonu la ko doon xeexale Sénégal ëllëg aussi ñun dinañ am rendez-vous ak suñu ay sët duñu ko fekkee nag mais war nañoo xalaat ban woy la ñuy bàyyi ci suñu ginnaaw dafa metti lool nag dafa metti lool aussi ban solution lañu am parce que wax naa ko sànq ci ginnaaw ma ne comme ni ko Nelson Mandela waxoon
muy askan bu fekkee da nga koo bëgg a defar ci xam-xam nga koy defaree muy lan muy bu njëkk bu fekkoon suñu maam yi dañ doon tànn ne dañoo bëgg a fal président wala ñu dañoo bëgg a fal diw wala dañoo bëgg a fal diw bu fekkee principe yi nga xamante ne moom lañ doon tànne président principe yooyu mooy lan muy ci ban waaso la bokk c'est-à-dire ndax tukulóor la wala ndax séeréer la ndax pël la ndax lébu la ndax joolaa la ndax saraxole la wala ci ban tariixa la bokk c'est-à-dire ndax murid la ndax tiijaan la ndax laayin la ndax xaadir la ci yooyu lañ doon falee mais dañoo toll ci moment boo xamante ne mën naa ne loolu dafa nekk du ma ne du ma ko c'est-à-dire nekkul loo xamante ne lu may ñàkkal fayda lay doon pour respect ci suñu papa yi ak suñu maam yi nga xamante ne xalaat boobu la ñu amoon mais nag jamono doy dox àdduna day dox te tolluwaay woowu mën naa ne dañu ko weesu tey fi ñu toll nii li ñuy xool mooy principe li ñuy xool mooy programme li ñuy xool mooy fii nga xamante ne dañu fay nekk guddi bëccëg suba ngoon ñuy gis lu ñu neexut ñu di ko dund te mënuñ ci dara ki nga xamante ne moo taxaw ngir jeexal loolu ñun kooku la ñuy wër te kooku la ñuy déglu te dama leen di wax ne ndawu Sénégal dañoo jóg am réew bu baaxee ndaw ya la mais nag ndaw yoo xamante ne dañuy nekk ci wutu mag moo xamante ne mag mu sell la mag mu am xam-xam te mag moomu defar réew mi moo ko tax a jóg ndaw yi dañoo jóg te fii nga xamante ne fa la ñuy gis wala lii nga xamante ne moom la ñu jàkkaarloo di ko gis muy Sénégal boo xamante ne Sénégal bu ñuy naw lay doon muy Sénégal boo xamante ne Sénégal bu jëm ci kanam lay doon muy Sénégal boo xamante ne bu ñu amee rendez-vous ak suñu ay sët ak suñu ay sëtaat ci suñu absence dinañ leen apporter leçon dinañ leen apporter bonheur boo xamante ne dañuy ndamoo ba fépp ci àdduna bi te dama leen di wax ne fekk yegguñu foofu insha allahu taala duñu bàyyi fekk yegguñu foofu ma leen di wax muy Sénégal nekk Sénégal bu ñëpp di respecté mu bañ a doon Sénégal boo xamante ne ay France ay Europe ay Amérique ñoo koy jiite fekk libéré wuñu Sénégal yi libéré buum yi nga xamante ne dañ ñu koo yeew ci suñu loxo yi libéré buum yi nga xamante ne dañ ñu koo yeew ci suñu xel yi fekk yegguñu foofu duñu bàyyi insha allahu taala jóg nañ nag te taxaw nañ te bañuñu ci dara insha allahu taala fi nga xamante ne fa laay tëjee vidéo bi muy ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew lan moo ci war a doon suñu taxawaay bi rek mën naa ne ñi ngi ci te nekk na lu ama am solo parce que Sénégal boo fa nekkee moom da ngay dund mbir mi mais pour nga comprendre ko dëgg-dëgg dafay xaw a jafe mais daanaka boo génnee ba xaw a sori gis ni yeneen réew yi di doxee ci ngay comprendre dëgg ne Sénégal metti na lool te aussi doy na waar lool. bu fekkee taxawaay bi nag damay jàpp ne kenn ku ci nekk ci ñun xam nga li nga xamante ne moo xew xam nga li nga xamante ne moom la ñuy dund mu nekk lu metti lool parce que dund bi du question li xew Sénégal rek mais fii aussi dañuy daj te sama yaay yi nga xamante ne ak soxna yi nga xamante ne dañoo nekk Sénégal di ma déglu muy booy seet ki dàq muñ ci àdduna wala peuple Sénégal booy seet ñi fa dàq muñ génnal moodu yi koo ci woo téléphone li mu lay wax mooy maa ngi sant koo ci woo téléphone li mu lay wax mooy maa ngi ci jàmm te amaana bis bi mu la naan maa ngi ci jàmm ba ngay dàqanteeg police yi amaana bis bi nga xamante ne mi ngi lay wax maa ngi ci jàmm mi ngi nekk ci yeneen jafe-jafe ak yeneen tolof-tolof su ma jëlee ñetti exemple bu fekkee ci géej gi ngay liggéey nekk jullit am na lu la sa diine wax ci yi nga xamante ne danga koy xool te foofu amatoo sañ-sañ ñi nga xamante ne dañu nekk ci géej gi xam nañ fa may waxee bu fekkee baar ngay liggéey am na ci yoo xamante ne sa diine daf la ne bu ko laal du question da nga koy laal parce que da nga maanaam respecté woo sa diine mais da nga amatul choix
bu fekkee ci restaurant yi nga nekk di liggéey am na ci yoo xamante ne sa diine nee na la bu ko togg waxuma la sax di ko lekk te pourtant da nga koy togg da nga koy servir du question da nga ñàkk respecter sa diine mais da nga amatul choix. kon yorin gu bon gi nga xamante ne dañ koo yor suñu réew dafay laal ci bépp point boo xamante ne mën naa ne dafa nekk dafa lëkkaloo ak suñu dund ci point yépp nag. fi nga xamante ne foofu laay jeexalee nag mooy ñun ndawi Sénégal ñun ndaw yi nga xamante ne defar suñu réew moo ñu tax a jóg dafa am foo xamante ne dañ fay xool dafa am direction boo xamante ne moom la ñuy gis te dama leen di wax ni insha allahu taala fekk yegguñu foofu duñu bàyyi même bu ñu fa yeggee sax duñu bàyyi parce que ki lay dàq jotu la lu mu for dana la ko sànni. ñun nag buñ demee ba yegg dinañ wëlbatikuwaat jàkkaarloo ak ñoom duñ leen fekk nag mais lépp lu ñu sànni danañ leen ko delloo incha allah. maa ngi jégalu ci kàddu yi bu fekkee am na lenn loo xamante ni dëng na fi dafa fekk nag dañoo nekk ay ndaw donte ne li ñuy wax mën naa bañ a doon xam-xam nag donte ne li ñuy wax aussi mën naa bañ a doon wax ju sell mën naa bañ a doon wax ju rafet. mais encore une fois ñun ndawi Sénégal dafa am direction boo xamante ne dañ fay xool ma rappeler leen waat ko insha allahu taala parce que je sais que ne suñu ay sët ak suñu ay sëtaat dinañ seetaan vidéo bi fi nga xamante ne fa la ñuy xool fekk yegguñu fa insha allahu taala duñu bàyyi lépp lu jub ci kàddu yi ñu ngi koy boolee ak jëmm ji di ko def addiya Serigne Touba lépp lu ci dëng nag ñu ngi koy jéggalu te xam ne doomu aadama moo matut te am na ay situation yoo xamante ne bu xewee rek di nga wax ba mooy loolu quoi voilà kon ñu di leen jox dig daje insha allahu taala ci seen prochaine leçon yi ci italien wolof di leen wax nag heure boo xamante ne situation xewate na ci réew mi buñ ci amee lu ñu war a wax rek incha allah dinañ ko wax buñ ci amul lu ñu war a wax aussi dinañu nekk ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy nekk muy di jàngale langue bi nga xamante ne mooy langue italiano kon ñu di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah taala jërë ngeen jëf